Moussa Sénégal neex na. ant na def Sénégal moom neex na macha allah. yow kan da ngay door a génn sa néeg nii. xëy si waa Moussa yow nga ñëw rek toog yow jotuñoo waxtaan sax mas du la ne ñibbil de fii la lay teg ndax amul ku mu waxtaanal yaay nangu sa bopp. xam nga dañoo ñëw Adel gis biddéew rek nangootu la génn kër moom daal togg biddéew yoo ko jomal fi mu ne nangootu la dem fee boo xee mooy pala jàng nee na day jàng. waa li ne fii moo ne fee di faama nii lay toggee comme biddéew. Moussa man waxuma sax waxu Adel. biddéew mi kenn du moom de. Moussa yow kon togg yee la fi bàyyi Moussa dinañ la ñoo di nag de man de waxuma sax loolu waxuma waxu Adel waxuma togg biddéew yi mais yow maak yow ñaata at gisantewuñu Moussa maak yow dañu war a toog ay fani fan dëgg la di débattre ay fani fan nag nga ñëw toog fii man ma toog fee sama xalaat yëpp mooy Moussa ci lan la nekkoon xaw ma ko te mënuma kaa laaj kenn doo fi bàyyi kii nga ñëw man dama ne woon bu weer wi dee gisuñu la dama lay saraxal Moussa yàgg nga réew ma àll sax laay wax Moussa dem toog rek xalaatuñu xamuñu ci yow gisuñu la dégguñu la amul benn trace nga toog rek yow danga fa am njaboot. waaw am naa fa ñaari doom. ci ku góor ak ku jigéen. am nga fa ñaari doom góor ak jigéen. sama caat bi sax Anta am na 18 ans. ki gën a ndaw 18 ans. tudd Anta. waaw ban Anta nga ko tuddee. man yow rek laa am. Moussa mën nga tuddee sa doom. yow laa ko tuddee. Moussa kuñ tuddee doom da nga war a jooy xam nga ne 18 ans. ku góor ki nu mu tudd. ku góor ki Abu. sam papa. Abu waaw. Moussa sam papa nga ko. Moussa yow koy fàtte woo sa ginnaaw. Moussa lii ndaxte yaa ko teyoon bi ngay dem. Anta man am na presque fukki at ak juróom jëm ñaar fukki at yoo xam ne nii dafa mel ne dañu dëddale sama xalaat Sénégal du ma toog sax ba xalaat Sénégal. yow mii. mais alhamdulilah. Moussa dootoo dellu de wala dootoo gaaw a dellu. Moussa yow mii. comme yàlla def na dellu si nga suñuy loxo. ñëpp fàtte woon nañ la. wallaay mbokk doo ko fàtte sax. waaye demoon nañu ba ñu ne jeex na comme yàlla andiwaat na la nga ñëwaat Moussa balaa ngay dem danañ def li wat ci yow yëpp ba pare nag ñu xam ci foo nekk soit dañuy ànd ak yow wala nga toog rek benn yoon. Anta xam naa du ma mën a toog ndax xale yi mënu mu leen abandonné. xale yi kan nga ko amal. moom mooy sama soxla ñaari doom yëpp moo leen jur. Adel mii moo jur ñaari xale. jur Abu ak Anta yëpp moo leen jur. Moussa Adel a baaxul Moussa kii waru woon jur sama papa ak man mii sama turandoo sama tooma kii waru ko woon jël kii bu baaxoon dina la pousser ci sa famille Moussa bu ko wax sax soxna kii baaxul kii du soxna du doxale di koo amal benn doom rek war nga xam fu mu bokk waxatuma nga am ak moom ñaari doom 25 ans taaw bi am ko ki nga ma tuddee di sama tooma am 18 ans yow xamoon Moussa fu mu bokk xamoo xeetam ana mu day nelaw. moom mi ngi woon ci biir doon maquillage defar lu maquillage. waaw. Moussa yow yaa naroon a génn xeet woo ko yow mii yaa naroon génn xeet mais sant yàlla alhamdulilah laay wax bi la yàlla àndee doo génn xeet. C'est comment? Tu as quoi? Chérie. Oui. Tu sais, l'héritage dont je t'avais parlé là. Oui. Les maisons que maman a laissées avec les terrains en centre-ville. Ça commence à se compliquer. Et tout ça à cause de ma grande sœur.
Tu sais, elle fait semblant. Mais je sais qu'elle ne t'aime pas beaucoup. Elle fait des manigances pour bloquer l'héritage. Parce qu'elle pense que quand j'aurai obtenu ma part, je vais retourner au Gabon et ne plus revenir au Sénégal. Parce que tu sais, les maisons que maman a laissées là, avec le terrain au centre-ville, ça vaut plus de 2 milliards de francs CFA. Donc quand nous sommes 3 personnes à nous les partager, ça fait beaucoup d'argent. Et maintenant, elle veut que je reste au Sénégal. Mais nous allons jouer son jeu. Tu vas tu vas jouer le jeu d'être énervé. Comme ça, tu vas dire que tu vas rentrer au Gabon. Maintenant, quand j'aurai reçu ma part, je te rejoins là-bas avec les enfants et nous allons pouvoir monter des projets avec l'argent. Parce que ça fait beaucoup de millions, c'est des centaines de millions. Tu comprends bien? Maintenant, nous allons jouer son jeu. Tu comprends? D'accord. On va jouer le jeu. Pas de problème. Merci. ak Maggi Arôme sa waañ a ngi gën a yànj gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Tu sais, toi là, la première fois quand je suis arrivée ici, la manière dont tu me regardais, je sentais que toi là, tu ne m'aimais pas, avec ton cœur noir comme ça là. C'est ça que tu as vu? Oui. Donc c'est ça. Tu sais, en parlant d'héritage là, c'est pour moi, mes enfants et mon mari. Tu as compris? Quel héritage? L'héritage que maman a laissé, c'est pour mes enfants, mon mari et moi. Mais ça ne te concerne pas? Ça me concerne très bien. On va prendre notre part, on rentre au Gabon avec, que tu le veuilles ou non. Pour ne pas trop parler, ton mari va rester ici au Sénégal. En tout cas, c'est pas toi qui décides, hein. J'ai décidé ça. Si mon mari veut rester, il reste. Si mon mari veut rester, on reste. Ton mari, part au Gabon. je ne parle pas avec toi. Ton mari va rester. Je parle avec lui. Je vais parler avec lui. De toutes les façons, nous on va prendre notre part. Quelle part? On va faire de ça ce qu'on veut au Gabon. On n'a pas besoin Toi, tu parles. de ton accord. Toi, tu parles. Tu Oui. vas rentrer toute seule. Jamais de la vie. Toi, tu m'as déclaré la guerre. Tu vas rentrer toute seule. En tout cas, la guerre est déclarée. Je ne suis pas ton égal. On verra. Je vais te montrer ça. marché waaw waaye demal sa marché kii lu mu wuti kii maa ngi doog a jug di xanaa dinaa xool lan la ma war a liggéey mu liggéeyal ma ko mais duñu yàgg léegi ñu ñëw bu ñëwee comme ça mu àggale liggéeyu kër gi. Miss nag yow da nga tëxet yow Miss Thiam mu di accompagner ma mënoo téye sa bopp sa peña demal sa bopp loo ko yóbboo ah waaye yow xanaa Tulaay nekkatul jànku kër gi. yow loolu nga jàpp pour yow Tulaay jànk kër gi da nga trompé wu ne Tulaay sama yaay jëlu ko dan jëlu ko Tulaay maa ko fekk ci mbedd mi engagé ko sama bopp maa ko jël sama bopp sama jànku bopp la soo bëggee jànk da nga koy wuti waaw léegi yow sa jànk ma war a mën a nekk sama jànk bi ko ñoo bokk même kër gi. non waaye yow benn ñoo bokk kër gi mais yow faa wutal maa la waaw léegi xanaa dan fayatu ko weer bu dee du daan moo koy fay. dan waaw dan moo koy fay mais dan du weer yëpp la koy fay yenn saa yi du ma ko laaj am na weer yoo xam man mi maa ko fay sama bopp te xoolal loolu sax amul sens dana ko fay fayu ko sama jànk la on point c'est tout waaw kay. waaw kay Tulaay demoon dellu ci wàll gaaw yaa dama xam ci wàññi bi. Tulaay dara Tulaay
ci wàññi Tullaay ko min jotuma o jottaani sama ma dara taxawal nga wonno ko wawata Tullaay dara Tullaay yaaka wonno daw kay lay munde ko an woni saytan ko war an woni tëgg ɗum ɗo fof ko an woni manigase ɗum par ce que min ko min woni patron ma mais ayidani kam ko oyi ko oydi la kali wonno deydi de de joni yaay yaay gële ma lan ngay jooy xama sa nijaay ñaata at la nekk àll xama sa nijaay xamul la sax ndax booba juddoogoo bi mu demee mu ñëw ma nammanteex moom te xam nga ne moo topp ci ma mu bëgg ma bëgg ko sa nijaay ñëw amul lu muy def lu dul dem kër Maas ma defe ne day dem reer ñëw ñu toog waxtaan ma xam lu ko téewoon àll sa nijaay ndekete yaay lan la sa nijaay lu ko dal alal bi fi sama yaay bàyyi looloo ko fi andi affaire héritage pour delluwaat sama tonton sa nijaay xelam nekkul ci ñun xelam nekkul ci ñibbisi jabar jee def ci loolu ci xelam sama tonton nuróowu la ko bëgg ci xelam ndax Moussa bi may wax ak moom rek la génn ne ma xaalisu héritage bi la soxla léegi ndax dañuy ñibbi bu ma leen tàddee ay waay ba pare traité na ma lu ne jaabul sax wax na ma ko sorcière jaabul lu ne wax na ko yow lépp dee ko suuli amalu xel sa sëgër Maas ana umpaay Umpa min jaakaay lan la mu ci sa ndànki la umpaay nga ne mu min jaakaay ok Fama yéen su ma ngeen di comprendre yéen ay nit ñi comprendre dara kii nan la Fama Yumpa, voilà, je sais ce que toi. Pourquoi ma mère venir ici tout de suite? Tu es anglais, ma mère. Tu es désolée, ma mère. Ma mère venir avec ton visage froissé. Il a dit c'est toi qui es anglais, ma. Pourquoi? Regarde-moi une impolie comme ça, la mal éduquée, mal élevée par ses parents. Mais tu es sauvage, toi. C'est toi, plus impoli que moi. Plus impoli que moi. C'est toi, plus sauvage de moi, c'est moi. Voyons, il y a un sauvage. Pourquoi ma maman venir ici? Tu es anglais, ma mère. Ma mère, avec ton mari, est lié votre mère et votre père. Ma mère, tu donnais le respect, ma mère. Pourquoi? Mon mari ne fait plus partie de votre famille. Sa famille, ce sont ses enfants et moi. Il n'a plus rien à voir avec vous. Fais! Tu te trompes. Tu te trompes normalement. Tu te trompes normalement. Ici, c'est Sénégal. Ici, pas de Côte d'Ivoire ni de Guinée-Bissau. C'est Sénégal. Sénégal, nous sommes respectés notre aimé. Notre frère de ton mari, soeur de ton mari, maman de ton mari, père de ton mari, même Djerbat de ton mari. Si ta mère ne me respecte pas, c'est moi qui vais lui respecter. Le respect bien ordonné commence par soi-même. Voilà, c'est réciproque, mais toi, tu ne donnes pas le respect de ma mère. Regarde-moi celle-là, cette impolie-là, avec ton français tordu-là. Qui te fera français, t'as dit moi? Ça français, t'as dit. Ok. Toi, là, tu n'as pas dit. Mais écoute-moi bien. Tu comprends qu'est-ce que ça veut dire? Je dis, Mas et moi, même, c'est une personne, pas de deux personnes. Donc, je dis, Mas, tout de suite, et vidéo, non, dans la maison, on te dit, dors, sors, tu retournes dans ton pays. D'accord? Après, l'autre venir ici de toi, tu te fais désolé. Je dis, mon oncle, épouser l'autre femme jolie, femme sénégalaise, femme nous respecte nous. Toi, tu es désolé, tu es trompé, tu te trompes,
orgueillement. Tu te orgueillement. Moi, ce n'est pas ton égal. Je suis petit dans la famille, mais je te gaspille. Ah, là-bas. déglu ma la ñetti baat yu mën a dégg xoolal ku def lu rëy na am lu rëy ki def lu tuuti am lu tuuti umpaañ def na lu rëy fekk ko fee mu toog nga jox ko ñetti morceau yi mu fi indi mooy fi ngeen ko dalal nga ne ko nag génn sa kër waxal nànk man nii laa mel quand sa kontaan sa kontaan quand sa mer nii laa mën a di wax léegi loo mer loo umpaañ bi muy toroxal sama yaay yow foo nekk mbay ma toroxal sama yaay da ko toroxal ba mu ni todd ba mu tane ko góom bu ne xool lañ nga def ca pusa di laaj lañ set moo koy faj loolu doo nga koy faj mbaa du faju fekkal umpaañ fee mu toog nga jox ko ñetti morceau ni ko retourne va au pays na dellu dëkkam wii dàq ko ni xaj Fama man dàq ba kenn umpaañ mii sama deret la yow mas umpaañ bu dee sa deret sama yaay sa dëtt la xanaa sama yaay sa lan la sama yaay sa yaay ji la jur ki la ne ki tax nga doon li nga doon tey moom la toroxal laal wax mas bi dégg ko fii yaa fii sëy kër jigéen moom kër góor moomul ci kër dara du fekkee dara yaay fii sëy waneel ni yaay maîtresse de la maison koo fi yaatal mu yaatal koo fi xatal mu xatalal umpaañ fekk ko fee mu toog nga jox ko ñetti morceau ni ko maa moom kër gi génnal da nga toroxal sama goro. xanaa yow da nga am problème. ci dàquma ko de. chéri loolu moom mënuma ko. du ko yegg li ma doon def. ok kàddu bi fi nekk yaa ko yor te yaa ko doxal te lu bon nga doxal li nga doxal dara baaxul yow maas kuy seet lu bon ba ñëw ci yéen na la téye mën ngeen a teral gan mais mënoo leen a recevoir gi delloo gan moom mënoo leen ko indi gan rek seen kër gi mel ni acier di jàpp gan yi këru acier ngeen yor di jàpp gan yi ku ñëw rek fii lay war a toog ku toog dootul dellu yow sa mbay ñu toroxal ko nga téye kooku ci sa kër mais man dinaa teral sama man naa ko soutenir da nga toroxal sama man maa koy soutenir parce que nit bu toroxalee sa yaay nga fat ko yaag moom a yem yow moom yaa gën a doon ñëpp ah baax na jàppoo ko noonu rek day recevoir mais mënoo recevoir kañee ngeen di ngeen man ngay sànni ay baat bi dama lay doon de ma lay nokku léegi. Allez, bon appétit. Merci. Là, c'est le couscous marocain. On est au Maroc. Oui. À Casa. Allez, bon appétit. Merci. Attends quoi? Ici au Sénégal, quand on met le plat, ce sont les hommes qui goûtent d'abord avant les femmes. Depuis quand? Depuis quand les hommes mangent avant les femmes ou les femmes mangent après les hommes? Ça existe, ça existe quand? Laisse-moi manger. Ah. Ta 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 ta.